Bam fa ñëkke dem dafa fekk ñu bind ci ben ci misé ba fa nek
ne seigne touba 1895 bi ko touba bi in gele dañ ko faat def ko ci caisse mais del ci seigne moutala yalla def ñu wax ko ko mu dem kérok bu fa demé né len lolu amul ñu ne ko lan moy fënd ci mu genn carte d'identité won len né na man 1920 te seigne mom moma jox kérok dañ ko dindi forti ko bind ko lolu ba légui biñ fa démé ci mois d'août bi lolu mo fa nek kon yeuf yi yag na bari ay yak mais ñan ñoo yak est-ce que touba bu nek fenen la wala ko lu ci sun biir la li ci ëpp ci sun biir rek la ba ndax señ sun jenn mam señ mata gitte waxo na wax ko na wax ne señ touba moko ne da lay tollu jamono bo xamne da nga gis kenn ku jitu rek mbolo top ko te mbolo ma and ak mom di daw bañuy daw ba lañu ak sawara lañu ak ci waye la ci gën yéne moy dafa na mo na man lañu tuddo kon yeuf yi nañ koy téyul bu baax tuddo seigne touba téyul ka daw jëm sawar yalla ci yalla ñoom nak fu addu nek ba addu di tukki yak rek ak seen setat waxo da fi ëpp na ñak kat juroom ba lay juroom fukki nit yo xamna touba bi loko bayyi won jaare sa buñ xeyé di balé di laxasaayu bu leen nexé sax muy sikkar mais lu fa yendu dem ci touba lolu amone fa est ce ñoo ñu seen setat ak seen yef doublé wul wala ay jooni jooni légui bari na seigne moustapha dafa xon baat bu am solo ni mo xamne dafa xon ni ku ci bokku te kenn mënu ko ci génné fofu lu am solo lolu dafa am nak ñu ci bokku te kenn mënu leen ci génné ñoo ñoo yaq lolu nak fokk kenn ko ne nga jël sa responsabilité kenn ko ne bëggay gëm seigne touba ngi jaaré ko ci yalla ak yoonte ko rasul atmani wala kenen ku baax kenn forcé wu ci xeyna man nga ci djuddu mais man nga ci djuddu mais bo demé ba mak bu boba yaay tan bu la nexé nga ni gëmutu amna amna ño xamné la tax ñu gëmutu ñu dañ ko gis bu yaay tay ci rek amna ño xamné yëg nañu né ci bitim rew dañu jekki jekki lu koy def mais bu féké dañ la bok da nga bok fi ñepp di la xol lu baax nga dem ci bitim rew def fa ñaxam bo xamné ki nekk fi sax ñimu ko mais dañ nan mi li mu mën nekk di def yoyu dañ koy baye xam motax kenn ku nekk bo xasse ba gëm yalla gëm am yoonte bi jaarale ko bax ci sa digënté ni jëlal nak sa responsabilité bo gisé lo xam nga xam ko gisé lo xam xam waye di yëkëti nit lu nit def nga ba xoté di mar mo di ngeen ñu lu ko wax di ro mo daal ak nit lu nit di def kepp ko xam sa digënté yalla nga ko nak mom ko ko jëlal sa responsabilité bo gisé lo xam wax mo sa do xam wax mu jeex dal man amna ko ñew ci man sank ne ma dañu bëggoon ñu bind ci bind paré ma 1995 mi jël ko ñaar ko at def na suñu ko fatima ko waxor na ko ne bobu amon ñi rom nga yo ci niñ tuddé barab bi fekk niñ dindi fédér bi tuddé ko barab seigne touba man dañ jël ko niñ ko tuddé samba yaay fa ma xarawon ci dox ta di fi jull lolo bëru seigne touba seigne touba tuddé ko fédér té def na lu neexul yalla gënal lu nak place fédér bi yeen wa dal yeen moko gëna xam kon mu mel yoy détail ni ñu dem ci licencier té bayyi détail xey na ak xel wanti mbir mi du lool lool lañu fi wax daaw né mu fédér bi daal ñu sét ko seneb bi naare tay famu nek ak li tay dañ ko wuté ba lool kon lool lu doy té li am solo moy li mu taxaju moy tax yu demé ni nañ ci bayyi lu bari nañ ci bayyi lu jëm ci diko fajé mel ndax dox ko jox xamna bu baax ni ko di demé Omar Fall son nañ lool ndax mbir mi yobbu ndax damay wax ni njit bu bëggé rek xamal ne xamna xajalé ne bolé ne ñaar yu bokku muy responsabilité ak pouvoir sa bo jëlé responsabilité def ko pouvoir rek da nga am problème ndax bokku ñu ñom nak lima gis ci ñom wala ma xam te yag na am ñom rek ñu am ñepp ta yoyu kon japp na ni bu dul pougoré ak lenen def na len dama demé lenen pour tout ngir yalla yalla yalla
Yeah.